أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه حمدا يليق بجلاله وعظمة سلطانه. mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar seen mbokk la Seydina Nuux. fan yi nag ñuy jéggalu bu baax ci xat-xatu jamono yu nekk ak ay yitte moo ñu tënk ba direct yi ñu doon def ak firi gént yu ci bëree bëri mu taxawandi xam naa nag noppeeguñ ci waaye tey ñaan bi ñu indi dafa nekk ñaan bu am solo muy jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan boo xam ne lépp lu waay di ragal ci xeetu ay noon wala ñi nga xamante ne saytaan daf leen di yàqal maanaam rab daf leen di yàqal wala ñi nga xamante ne dafa am lu leen di tiital ci xeetu njabar wala mu am ñu leen di xeex wala ay yàqu-yàqu nekk ci ñoom ñaan la boo xamante ni képp ku ko saxoo di nga am résultat. Enregistré woon nañ ci benn audio def ko ruqya shar'iyya pour ñi ko bëgg a déglu di ko mën a déglu ñi ko mënta mokkal. bind nañ ko tamit ci français ak ci arabe yëpp buñ paree danañ ko dugal ci commentaire waaye audio bi nga xam ne moom lañ def ci wàllu ruqya kooku dañ koy defar pare guñ danañ ko dugal à part. ñu amul ci defar yàlla dogal tey ñuy dox ba dajeeg benn vidéo bind suñu benn mbokku taalibi suñu sëriñ suñu Xaadim Njaay Rachid muy wax lu am solo ci ñaan googu. ma ne dinaa ko boole ci enregistrement bi pour ñu gën a xam ne rek toujours li may wax ne alquran bàyyiwul dara kon damay déglu vidéo boobu damay déglu enregistrement bu boobu ngeen déglu ko bu ko defee buñ ci noppee danañ indi ñaan gi saraal leen ko ba mu leer ci yéen ngeen xam mooy ban façon ñaan ak version yi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ne ab daalu ndaamaatu bi la newoon bu ma tuddee tur yi dañ koy xam dafa ñëw benn bis ne ma dama am lu may ñëwal loo xam ne ba ma yàggee ñëwal ak léegi ay ati at man na ko ma ne ko ndax mas ngaa dem ci kenn mu ne ma dem naa ci ay ñaankat ba tàyyi ma ne ko man de danaa la jox génn ñaan goo xam ne gratuit lay doon yonent bee ko joxe sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa tëdd nga def nga xool ñu essayé ba xam أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن مدم ñaan ko ci suba ga mu woo ma ne ma lii moom li ma jox lu mu ma ne ko li ma la joxe de ci yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma loola gisatuma ko ma ne ko ñaata nga fay ci yëf yi mu ne ma fay naa ci lu tolloog million ma ne ko lii ay gratuit la moom yonent bi da koy joxe noonu parce que yonent bi xam na ne ñun ñi bokk ci aw xeetam bu leen fàtte ne bil muminina raufun rahim daf noo yërëm te daf noo ñeewante tax na lépp loo xam ne lu nu mën a gaañ la rek lu koy fekk indi na ko lu koy fekk indi na ko léegi nag sunu ñàkk xam loola mooy tax ñu koy jëggaani ci yeneen i wet waaye yonent bi li mu indi alquran ne inna fi hada la balaagan li qawmin aabidin balaax fa mooy kifaaya yaakaar naa sax waaw kay bu ko defee loolu rek lañ bëggoon a indi ci baatu balaax boobu mooy toujours ma wax rek ne alquran yàlla suñu borom moo waxal boppam ci làmmiñam moom suñu borom ne maa farratna fil kitaabi min shay téere bi bàyyiwuñ ci dara lépp a ngi ci biir yonentu beer yàlla yónniwu ko ba noppi xamal ko lii di ko nëbbulee ci lu ñuy jariñ ndax boo jàng la xad jaakum yàlla daf ñoo xamal ne yonentu bii ma yónni ci yéen yonentu bu leen bëgg la yonentu bu leen ñeewante la yonentu bu leen yërëm la ba damay wax ne yonentu bi bëgg nañu bëgg goo xam ne yéene nañu yiw goo xam ne bu ko yàlla ne woon na sa xeer wi dem aljana te yow nga dem safara mu d'accord kon kooku du bàyyi dara ñaan gi ni ko suñ Xaadim Njaay joxe nit ñi mu am ci lu mu bëgg noonu la amoon suñ benn mbokku taalibi boo xamante ne dafa duggoon ci lislaam ay nit di ko fitnaal xeetu njabar gu ne ñu def ko ñu bindaloon ko di ko jàngloo ba mu man ko waaye yàlla defal na ko moom ci boppam moo ñëwaat ne ma oustaz wax dëgg yàlla man de sant naa yàlla bu baax ndax mboolem ñi ma doon noonoo ñëpp daa mujj yàgg nekk samay xarit nekk samay soppe noonu nag li koy saxal mooy que ne ñaan gii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sayaatiin yi di fexeel ngir bëgg koo faat jibril moo ko andil mu ñaan ko am doole am na benn saxaabi bu ñuy wax kaabul axbaar ci yahud yu mag yi la bokkoon ci ponkal yahud yi bi mu tuubee yahud yi dañ ko doon fexeel ngir ray ko xeetu njabar gu ne ñu def ko ku ne xam na ne yahud yi muy juif yi
dañu mën xaatim dañu mën ilmul xuruf dañ ko xam wàllu chiffre dañ ko xam lépp luy rey nit ci wàllu mystique dañ ko xam ci wàllu njabar yahudi ñoo ko dàq ci àddina pexe bu ne defal nañ ko nee na Kaabal axbaar nee na ñaan gi moom laa saxoo woon suba ak ngoon ci la ma yàlla musale dégg nga sëñ Xaadim li mu wax ci mbokk moomu dafa am lu ko daan ñëwal ci guddi am na nit ñoo xam ne fi ne duñu nelaw am na nit ñoo xam ne mënuñoo am sax borom kër am na nit ñoo xam ne mënuñu am liggéey seen wërsëg dafa yàqu am na nit ñoo xam ne ëmb bu ñu ëmb sax wala sax duñ ëmb far duñ ëmb ndax saytaane mooy toog seen roxu waay ñaan gi yomb na trop te jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko saxoo li nga ci bëgg yàlla dana la ko defal te amul benn noon ci kaw àddina bu la mën a fexeel ba yëkkati ko mu agsi ci yow moo xam yow jigéen gi say la ñu lay yàqal moo xam yow mi nekk ci marché la nga ragal ñu naawtal la fa moo xam bépp looy ragal ci kaw suuf mi ngi ci biir ñaan gi léegi nag dañuy ñëw ci biir xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo waxal boppam ne Jibril dafa ñëw ne ma waxal ma ne ko lan laay wax mu déey ma ñaan gii boo mën a yonent bi ñu ngi koy fexeel ngir faat ko ñaan gi moo nekk noonu moom la suñu Xaadim jàngoon sànq mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ataani Jibril fa qaala ni ya Muhammad qul Jibril dafa ma ñëwal ne ma waxal ma ne xultu ma wa ma aqulu ma ne ko lan laay wax mu ne ma waxal a'uuzu bi kalimatillahi attaamati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun wa min sharri ma xalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu min as-samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fi al-ardi wa ma bara'a wa min sharri ma yaxruju minha wa min sharri fitani al-layli wan-nahaar wa min sharri kulli taariqin yatruqu illa taariqan yatruqu bi xayr. ñu ñëw ci xadis bi lu muy tekki mooy yaa ngi muslu yàlla a'uuzu bi kalimatillahi attaamaati allati laa yujaawisuhunna barrun wala fajir maa ngi muslu yàlla ci turam yu sell yu mag yi rot ci alquran ak yi ñu xam ak yi ñu xamul yi nga xamante ne ab saay-saay ak ku baax mënuñu koo bët lu ku baax am xam-xam mënu koo bëtt ba yàq la ci boo ci jaaree lu saay mënuta jaar bëtt ko ba yàq la ci fii yaa ngi ko def protection moo xam luy jóge ci kaw asamaan la ci taw wala ngelaw wala dënu wala loo xamante ne ci suuf la nekk mooy bàkkaar yu ñuy def tamit jur mbuugal wala loo xamante ne nii dafay feeñ moo xam jinne la wala rab wuy dox ci kaw suuf te yori sel la wala loo xamante ne dafay dox ci suuf moo xam jaan la wala jiit ak lépp luy lore wala koo xam ne agresseur la wala koo xam ne day fëgg guddi kuy fëgg guddi nag buñ ko waxee mooy kuy fëgg guddi dem ci jawari jàmbur am na kuy fëgg guddi sàcc am na kuy fëgg guddi ngir jël sa alal ray la am na kon ñaan gi képp ku ko saxoo ci sa kër mën naa ne sàcc du fa dugg ku yàq du fa dugg waaye nit ku ko saxoo yàqu-yàqu bu mu fekkoon ci yow ala kulli xaalin dana ko dindi ñaan gi danaa ko dugal ci suufu commentaire yi incha allah képp ku ko soxla boo demee foofu di nga ko jël sëñ Xaadim nag wax na wax ju am solo ci biir nit ñi léegoo-léeg yi nga leen di partagé te mu jóge ci yonent bi te yomb loolu ñu mën koo jëfe gis ci résultat dañ ko dul soxla doomu aadama surtout sénégalais dañu bëgg lu seer moo tax léegoo-léeg dañ naan ko fa ñukk dem ci benn waay bu nga xamante ne da lay jox téeméeri biteel wala mu jox la fanweeri biteel wala sax mu jox la ay xànc yoo xamante ne wala béjjën bu ñu aw def ci pettaaw nu mu gën a ñànge dof loola ba nga xamante ni yow daanaka da nga doon faj ak ndof far gën a rakkaaju kon yooyu lu matam moytandiku la yooyu yëpp ci xeetu njabar la bokk booy faju demal ci alquran ak ki turu yàlla yi amul lu mu bàyyi alquran huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada waaye nag nañuy faral di jàng alquran buñ bàyyi ba jaaxle da wuti ci bari na kuy ñaan lu ci alquran mënut a gis résultat fekk ne jaaxlee ko indi ci alquran waaye moom soxlawul alquran kon del def loo néew chaque jour fexeel ba nga jàng sax lu ma téeméeri xul huwallahu ahad wala 33 nga di ko jàng def ko sa kóllëre ak alquran day tax boo tiitee ñëw ci alquran benn aaya boo njëkk a daj boo ca ñaane yàlla suñu borom mu fajal sa aajo kon loolu rek lañ indi woon ne dinañ ko leeral vidéo suñu Xaadim bi la ñu bëggoon a dugal mais comme vidéo bi ci seenu jàmbur la nekkoon mën nga ko dugal YouTube dañu xaw a doy waar mën na la indil ay problème wala tamit te amoo ci ndigal ndax vidéo jàmbur la kon loolu moo tax dugaluñ ko moo tax ñu enregistré son bi dugalaale ko ci biir incha allah yal na yàlla suñu borom sàmm ko moom suñu Xaadim di ko ragal yàlla ku bëgg alquran ku sell lool ku mën a jaamu yàlla ku bëri xam-xam in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu